بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar te jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Amir Gueye ak mboolem ku fi teew yëpp di rafetlu jotaay bu baax a baax ndax kat kuy woote ku ne bëgg nga ko la wuy si kon ñoo ngi leen di jaajëfal li ñu fi teew ñëpp bu ko defee ñu ànd ak yéen benn jotaayu xam-xam mu nekk jotaayu am xam-xam bu am solo ñu ànd ko suñu mbokk taalibe yi toog mu nekk ay laaj yoo xam ne yu mat a teewlu la yu mat a bàyyi xel la ndax laaj yi ku ko teewlu bu soobee yàlla di ci jëriñu bu baax a baax kon ku ñuy njëkk a laaj mooy Serigne Abdoul Ahad Tambédou Serigne Abdoul Ahad Tambédou koo xam ne da doon naafile ci guddi mu daal di jàng ndànk wala mu jàng ci kaw ñëw ñaar ban mooy seen àtte mooy Serigne Bara Diop mbokk yi toog fii koo xam ne jullik suba da koo faat jullik tisbaar faat jullik takkusaan faat jullik timis faat ko mu dem ba jullik gee doo koy fàttali ko waaw sëñ Ousmane koo xam ne julliwul ñeenti julli nga tudd sànq bu fekkee da koo fàtte njëkk muy julli te kooku suba lay tàmbalee kon boobaa kooku day julli suba julli tisbaar julli takkusaan doog di julli gee loolu dafa ne jërëjëf Serigne Bara kooku fekkee da ko fàtte ko ci timis ci suba gi kooku day julli suba gi tey ba noppi doog di julli daal di tàmbalee suba julli tisbaar julli takkusaan julli timis daal di julli gee ñeent la jëm suuf mooy ñett wala ñaar kon boobaa day julli ba noppi doog di julli bi teew bu fekkee nag juróom la jëm kaw kon moom day julli bi nga xam ne moo teew ba noppi doog di julli ba faat Serigne Mamadou Diop koo xam ne dafa fàtte farata mbokk yi teewlu leen xel laaj bi bu baax a baax koo xam ne dafa fàtte farata ci cëri njàpp yi maanaam daal da doon jàpp ba si yàgg mu fàtte ab farata ci cëri njàpp yi léegi kooku mu dem ba ci bi muy raxas tànk mu doo koy fàttaliku kooku lan barakaatu Serigne Ousmane maa leen nuyu rafetlu sa laaj bi nuyu mbooloo ñu fi teew kon nag mbokk yi bëriwaane ñoo xam ne ñu fàtte farata si cër njàpp yi nga xam ne yu àtteem koo xam ne dafa fàtte farata si cër njàpp yi mu fàttali ko si lu jege ngay raas ak li nga xam moo ne si ginnaaw mooy koo xam ne loolu lañ jàpp daal di fàtte raas loxo ndey jooram moo raxas des si tànk yi doo kaa fàttaliku dina ko lee dellu daal di raxas loxo ndey jooram bi daal di masaa boppam ak ñaari loxoom daal di raxas tànk yi loolu mooy fekkee dafa jege fekkee dafa yàgg nag mu julli pare doo ko fàttali moom rasul loxo ndey jooram bi nee na day dem raxas ko day ñëw baam lan julli woon jërëjëf Serigne Mamadou Diagne Serigne Mamadou Diagne koo xam ne dafa ñëw fekk ci imam ci ñeenteelu rakka mu ànd ak moom ci ñeenteelu rakka bi ndax bu imam di sujjóot xabla salaam day sujjóot ànd ak ñu war a sujjóot xabla salaam kooku imam bi sujjóot fekkee ànd na imam lu mat rakka mat sëkk waaw fekkee ba'da salaam nag day bàyyi ba julle mat doog sujjóot ba'da salaam jërëjëf Serigne Mamadou asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Ousmane maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu képp ku fi teew koo xam ne doon julli mu julli ba war a taaya mu daal di juum loolu Serigne Ousmane am na ñeenti xaala maanaam am na ñeenti mbir Serigne Amadou nga ne ko am na ñeenti xaala léegi xaala bu njëkk bi laa bëgg nga leeralal ma ko mbokk julli yi toog xaala bu njëkk bi mooy ki nga xam ne ci xam bi ak oomam dafa tàqale ko ak suuf kooku day dellu daal toog xaala ñaareel bi ban la xaala ñaareel bi mooy ki nga xam ne ci xam ak oomam dafa tàqale ko ak suuf waaye yëgul ci ak taxaw kooku day delluwaat ba tey dara waru xaala ñetteel bi ban la xaala ñetteel bi mooy ki nga xam ne dafa dem ba taxaw doog ko fàttaliku kooku sim nañ mu delluwaat waaye bu delluwaatee day sujjóot ba'da salaam xaala ñeenteel bi ban la xaala ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa dem ba taxaw ba tàmbalee jàng Fatiha doog ko fàttaliku kooku su delloo julleem yàqu na léegi sëñ Amadou dama bëgg nga wax ma bi nga xamee ne bu ko defee julli gi day yàqu ak bi nga xamee ne dañ ko si bi nga xamee ni ko sib mooy
delloo dañ kaa si bi nga xam ne mooy yàq julli gi nag dafa dem ba tàmbalee jàng fatiha doo ko fàttaliku boobu su delloo rek julli gi day yàqu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral bu am solo boobu ñu taamati nga jàng ndànk. moo koy naa fa bëccëg gi lu tax ñu taamu nga jàng naan naka bëccëg gi day bëri buri yi day bëri comme boo dee jàng naan si gën a mën a teeloo li ngay jàng. léegi sëriñ Abdoulah nga jàng ko ci kaw. bu fekkee si guddi ngay naafi la lu tax ñu taamu si nga jàng si kaw naka guddi gi day dal comme boo dee jàng si kaw si gën a mën a teeloo li ngay jàng. kon mbokk yi yaa waaye tamit di nuyu mbooloo mi di rafetlu seen teewaay ci jotaay bi koo xam ne imam da koo rawee ñetti raka kooku imam su sëlmalee day jug daal di indi benn raka boobu mu andi da ciy jàng fatiha akub saar daal di rukon siggi si rukon sujjoot ñaari sujjoot daal di toog daal di taaya ndax boobu kat mooy ñaareelu raka mu daal di jugaat daal di andiwaat beneen raka daal di jàng fatiha akub saar daal di rukon siggi si rukon sujjoot ñaari sujjoot daal di jug andiwaat beneen taaya foofu nag du toog ndax boobu mooy ñetteelu raka mu daal di jàng fatiha dong daal di rukon siggi si rukon sujjoot ñaari sujjoot daal di toog daal di taaya. jërëjëf sëriñ Amam. jikk jare bi ci coñjee farata la nga tàmbali catal baara lépp la ngay raxas boo ko bàyyee rek jàppal nit bàyyi nga farata. jërëjëf sëriñ mbokk yi xam naa fu may jeexale samay kàddu fu maa leen di dénk sama bopp ñu sàmm xaq dëkkaale ndax mbokk yi xaq dëkkaale ka dafa nekk lu mat a bàyyi xel ndax bëri waa na si nit ñoo xam ni du ñu sàmm xaq dëkkaale te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yukrim ila jaarum beneen riwaaya tamit muy man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yuxsin ila jaarihi muy teral sa dëkkaale nag nga rafetal sa dëkkaale mooy nga rafetal sa kanam jëm si moom mu ne teral sa dëkkaale bu ñu ko waxee ak rafetal sa dëkkaale mooy nga rafetal sa kanam jëm si moom di ko wax ju nooy di ko wax ju rafet ngay laabirante ak moom su feebaree nga seetu ko su faatoo nga bokk su ñu koy denc su la lebee xaalis sax nga lebal ko su amee lu baax nga ndokkel ko su ko musiba dalee tamit nga defal ko mbokk yi lii lenn raw na si xàq dëkkaale kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te wattandu ko bu baax a baax. ndax yàkkamti kat mayewul dara bu xañ la liggéey sàpp sax moo gën a jege mu jox la ko nañu xam ne li yàlla bind sa jë ci wërsëg ci xéewal faw danga am nañu xam ne li yàlla bind sa jë ci wërsëg ci xéewal faw danga am dañoo nettali ne dafa am benn waay woo xam ne dafa tàbbi woon ci ab teen am ñu fa jaar daal di mën-mëni ba génnee ko ba ñu ko génnee ñu ni ko yow loolu def ba dugg ci biir teen bi mu ni dama doon def nii ni mu defaatee nii fot duggaat ci biir teen bi bañ ko génnee waatee ñu daal di fekk daal di fot xakim ba mu dikkee dani guuxu soow bi moo ko dese woon ci àdduna moo tax yoon wu njëkk ba faatuwul woon xakim ba mu dikkee dani guuxu soow mi moo ko dese woon ci àdduna moo tax yoon wu njëkk bi faatuwul woon kon yow jullit bi defal nànk ci sa àdduna li nga war a def nga def ko nañu xam ne li yàlla bind ci yow faw danga ko am ak kul nga mënti xeeñ dinga ko am yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp te nangul ñu suñu koor te nangul leen ko wa ma dalika ala allahi bi aziz wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. jërëjëf Serigne Ahmadou kon ñu jox Serigne Amar Mbacke kàddoom bu mujj. kon nag li nga xamee ne moom laa leen di fàttali te di ko fàttali sama bopp mooy ñiy bari di saraxe maanaam ñiy sàkk dara ci seen alal di ko joxe ndax loolu kat yiw bu baree ci nekk moo tax Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul wax ne amma tasadduqu maa al infaaqi fa
الخيرات باتفاق